dal leen ak jàmm ñu xëy tàqat ñi yéene kaay xëyandoo naka tàmbale ko Walf Quotidien xëy dikkaat nag ci nemmeeku tour bi nga xamante ni Ousmane Sonko mu ngi ko doon amal yéene kaay bi nag Ousmane Sonko dañ ko stoppé net nag leaderu Pastef boobee nag nee na daal Macky Sall jarul sax muy sonn mu koy tere mu koy bañ a tere naka mënu koo tere bëgg a def la muy def naka moom Ousmane Sonko muy addu ci biir yéene kaay bi naataangooy xëy fësal nag ay kàddu Abdou Karim Fofana yéene kaay bi nee na Abdou Karim Fofana la mu wax Sonko nag rëy na de nee na wàllum fiik maanaam wax lu amul rek daanaka booy xool mooy dund politique Ousmane Sonko Abdou Karim Fofana mooy addu nag yekk lu mel ne xamee Ousmane Sonko ci biir yéenekaay bi di quotidien li enquête yéenekaay xëy fësal ci leen te moo di troisième mandat naka pression baa ngay monté ci kaw Macky Sall yéenekaay bi ne Macky Sall fi mu ne nii nag daanaka booy xool la muy wax yëpp daanaka mbirum troisième mandat moo lalu suuf nag le général Moussa Fall ak ki nga xamante ni si moo di Seydou Bokar Waga ci biir yéenekaay bi nee na nag lu tolloo ko 1000 hommes nag yoo xamante ni si moom lañ dal dee mobiliser ngir tere rek Ousmane Sonko mu amal na nemmeeku turam boobu yéenekaay bi ci la xëy fësal waaye critique yéenekaay di fësal leneen nag ci moo di réflexion jëm ci 2024 ak vigilance bi nga xamante ni Macky Sall war na koo mun a amal femme yi nga xamante ni ñoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar ñu fale ca mbir ki laan nag ñoo ngay réclamer la nga xamante ni si moo di la candidature de Macky Sall nee na daal Macky Sall mii daal bëgg nañ mu doon ab candidat ci atum 2024 ñoom soxna yi fare ci Benno Bokk Yaakaar dëkkee ca mbir ki laan ñoo ko addu ci biir yéenekaay bi nemmeeku tuuru Ousmane Sonko nag moo ngay réclamer li nga xamante ni moo di ay sauvation source a yéenekaay di kaa ci leneen moo di séance de règlement de compte ak Macky Sall ndax Abdoulaye Diouf Sarr mi mbaadu ay règlement de compte la bëgg a samp ci diggante Macky Sall ndax ab lancement mouvement boo xamante ni si ñoo ngi ko tuddee les amis d'Abdoulaye Diouf Sarr te moom mumee sax moo ko dal dee présider yéenekaay bi ne nag lii nag la muy xeeñ neexul nag ndax du indi ab xeeni miini wala itam ay xaajaloo rek ci bi nga xamante ni si moo di parti Macky Sall boobee di APR ci jamono joojee moom Vox Populi ne APR moom dal dina relancer ay activité am ngir placer lu tolloog 1,5 million ci ay carte de membre yoo xamante ni si bëgg nañ koo teg la ñu ni seet rek moo ñu defaraat parti bi defaraat toogaay su ko defee nag élection yi nga xamante ni ca lañ jëm ñu mun ci am ab taxawaay boo xamante ni si dina am lool dayoo mandat yéene kaay di ci tournée bi nga xamante ni leader bu Pastef moo ngi doon amal ab casus belli de Macky pour livrer un dernier combat yéene kaay bi nag ab laaj la xëy samp ci loolee ndax Macky Sall nekku ne dafa bëgg a livrer rek ab dernier combat ci digganteem ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ci biir yéene kaay ba tey Mamadou Lamine Massaly moo ngay àddune moom mooy président union pour une nouvelle république naka UNR naka jàppaleen Sonko mooy sinistre de volte-face ak manipulation maanaam ab manipulation rek la bëgg a doxale li nga xamante ni si moo di wàllum politique am Les Échos yéene kaay dikkaat ci Macky Sall mi nga xamante ni moo ngay visé lu tolloo ko million ak genn wàllu militant yoo xamante ni bëgg na ko replacer waat nag Macky Sall bëgg a relancer waat li nga xamante ni moo di activités yi jëm ci parti boobee di APR loolu nag Les Échos yéene kaay xëy fësale Macky coupe les liens avec son ami nee nag yéene kaay bi nee na Macky Sall moom doggoon na ak ki nga xamante ni si moo di Mimi Touré yéene kaay bi Le Quotidien moo ko xëy fësal Sonko calme le jeu Sonko nag yëkkati na ay kàddu gannaaw bi nga xamante ni si jàpp na ne dañ koo bëggoon a néewal doole ba nga xamante ni ba nga amal ab nemmeeku tour foofee ca diwaan Joal moom nag àdduna tey indi ay leer ci li nga xamante ni moo daal dee xew foofee yéene kaay bi di L'Observateur dikkaat ci cadre de vie bi nga xamante ni ab jafe-jafe la ci diwaanu Dakaaru Dakar les égouts di déggu maanaam nag jafe-jafe la boo xamante ni si kenn mu ne su ko wax ndax égout yi ne fu ne lakk ñuy buuj nag ndox mu bon nag xasaw boo xamante ni si kenn mu ne su ko wax yéene kaay bi nag fi mu ne nii daanaka nag askan ko Medina ak Sicap loolee la ñuy dund salte boo xamante ni si xamuñu fuñ koy jooyee bés bi le jour dikkaat nag ci coow li nga xamante ni si moo ñaal coowum suuf yéene kaay bi nag ab réveil des volcans réveil volcan lu ne mën na see xew ndax jamono ji nag daanaka ñoo ngi fàttaliku nag la xewoon nag foofee nga xamante ni moo di ca mbaan colère ñi nga xamante ni si ñoo dëkk ca Palmarin ndengaleer nag fanaay ngiij nag ay mauvais souvenirs yoo xamante ni daanaka coowul suuf nag moo ko indi woon tribune yéene kaay fa la àddoo jëm ci loi d'amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall Aminata Touré la mu wax ree na de nee na ab dil daal moo dox ci diggante Macky ak ki nga xamante ni si moo di parti démocratique sénégalais waaye nag moom Aminata Touré gannaaw ba ñu ko dalalee la mu wax rek moo di ñooñu moom amul dara loo xamante ni réeroo nañ ko ci biir lu ab dil boo xamante ni kenn mu ne su ko wax loolee rek moom la ñu dal dee laxasu cay politique boo ànd ak moom rek wax leneen lu ñu mel naka moo tax le vrai journal tuddee ko ni Benno Bokk Yaakaar le début de la fin ci diggante Macky Sall ak ki nga xamante ni moo di Aminata Touré bi fi nekkoon a jëwrinam bu njëkk nag ci jamono yooyu ñu weesu nag yéene kaay bi xëy na ko fësal ne diggante boobee nag dara neexatul ci ndax nag Aminata Touré di ko démb nag daanaka lu mu waxoon Macky Sall da koo dal dee fàtte tàggat yaram ak suñu lamb yéene kaay gannaaw bi nga xamante ni si naka toog na ay at yu bëri yoo xamante ni si amul victoire juróom-ñeenti at Papa Sow nag fi mu ne nii leen rek moo ko war te moo di rek fexe bu daan ki nga xamante ni moo di Siteu kon ñoo ko déggandoo jàngeen jëf bu ëllëg